attention now. Mais yang ngi jongo ma e bay to ñu ya jongo ma na la na ci bu porta wa deggal ma ngi dem yaay dem la la wo wa kay jeureujeuf la la contane na wa kay andal ak yalla demal ak ba fekk fa sim ah tam bolo dal seydou lo wa lo wa seydou moy heegam wala wala du lo ah moy ma ko seydou mata seydou tuul la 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 may mëna genn rek ma dugg tabarkallah ma sha Allah tay lay waaf waabalé dal di xatar bi def luma neex def luma saf lolou war na mëna neex inshallah.